buñ ko jëfandikoo ci ëmb yi nga xam ne day teel a yàqu dina leen mën a saafaraal est-ce que mën nga ñu cee ñëwal bu baax a baax. waaw xam nga li jiitu mooy comme li ñu leen dénk ni li ñuy moytu. la ca topp mooy am na jigéen ñoo xam ne dañuy def bu ñu ëmbee ba am weer ñaari weer rek suñu géntee di sëy wala gént gis mbaax wala gént yëg ci mbaam bu ñu si saa si bu ñu xëyee rek gisaat deret te pourtant mën nañu ëmb sax parfois ba am 3 mois xam nga loolu dangay gis ne mbirum rab la. d'accord foofu laa bëggoon a ñëw ak yow parce que ñu bari dañuy wax ne rab dafay yàq ëmb. waaw loolu mbirum rab la maanaam am na jigéen ñoo xam ne rab moo leen di yàqal seen ëmb fu ñu génte fu ñu sëyee ba am 2 weer wala sax du ko àgg dañuy jëkk